bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. kon mbokk yi ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu jotaayu fahal min mudakkir wa laqad yassarna alqur'ana li dikri fahal min mudakkir muy fàttalante ci alqur'an. loolu nag yóbbuñu ci waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba ak ay jaar-jaaram min al bidayati ila nihaya fi sirati Cheikh al Qadim. suñu jotaay bu mujj ñu ngi yemoon ci ñaar fukk ak benn dañuy tàmbalee ci ñaar fukkeel bi ak ñaar muy 22 incha allahu taala. ñu fàttali itam ne ba tey rek ñu ngi ci xew-xew yi Mayumba gi sëriñ bi nekkoon. ci suñu jotaay bu mujj ñu ngi yemoon fi nga xam ne fi la sëriñ bi jaayante woon ci bàyyi ndaw ña ak mag ña, amatul ci ñoom yitte te suñ borom fayee ko itam ndaw ñi ak mag ñi loolu ñu ko waxe woon léegi ci ginnaaw. ca la waxe woon ne qultu wa jaa samanu sixaari wa samanul kibaari wa sixaari muhammadun xayru imaamin jaari wa fayduhu ila fuadin jaari. lépp lu mas a jaayante te yàlla tax rek sun boroom watteel na ko lu gën loola. ba tey kon bokk na ci xew-xew yi béréb boobu di Mayumba, am na benn bis sëriñ bi xëy waaj ngir jëm ci liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci liggéeyam yu kawe yooyu nga xam ne lu bari ci xasida yi jàng ci tukkeem boobu ci la ko bind. mu xëy waaj ngir jëm ci taalifam yooyu muy def muy ay madaih di tagg yonent bi ak i salawaat di julli ci moom ak di bàkk sunu borom subhanahu wa taala. waaye nee na bi ma xëy rek ba waaj jëm ci liggéey bi, nee na amtu lu may rek ma jékki-jékki yëg ci sama yaram metti woo xam ne dafa daj sama yaram wépp ba mënatuma dara. te nee na xëy naa ba waaj waaye fa iza ana la aqdiru li wajhin amma badani. nee na mujj mënuma dara, yaram wi wépp ànd di metti du tara waaye leen ci jamono boobu nga xam ne sama yaram wépp mi ngi maase di metti ba mënuma dara. nee na maa ngi dégg rais bi bokk ci arkaan moo ne ci ñi nga xam ne ñoo bootu ci xaakim bi muy colonel commandant bi ak ñu topp ci ginnaawam kenn ci kilifa yooyu. sëriñ bi nee na néegam ak fi ma nekke woon dañoo sërewul. nee na maa ngi ko dégg muy xàqtaay di ree ca kaw. nee na ma daal di wax ak sama boroom ne ko allahumma innaka taalam, yow boor bu màgg bu tedd bi, yow sun boroom day xam nga ne waajoon naa ba jekk ngir liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. waaye gis nga li ma gàllankoor, li nga xam ne moo ma gàllankoor ba mënuma ko, te loolu mi ngi ci jublu mettitu yaram woowu ko dikkal. ni ko waaye nag maa ngi lay ñaan nga tuxal mettit wii ci sama yaram yóbbu ko ci waa yooyu nga xam ne day bokkaale yàlla, nga xam ne gëmul ne yàlla rekk mooy yàlla. allahumma fa as'aluka allahumma an tanqula ma bi ila man yattaxisu ma allahi ilahan axar. yow sunu boroom maa ngi lay ñaan nga tuxal lii nga xam ne moo nekk ci man jëme ko ci kooki nga xam ne day bokkaale yàlla te gëmul ne yàlla rekk yàlla te kenn du yàlla ku dul moom.
waaye nee na am lu may rek fa saasa rek nee na ma daa tàmbale digg waaja di wonk ngir métti wu ne ci moom waaye nee na boo man wa ana ak tubu maa ngi bind nee na boo man sama sago dellu si na ba ma xëy nekk ci sama liggéey yoraat sama xale may bind dégg ko moom muy wonk ko yuux loolu min karaamaati yi bokk na ci kimtaani sëriñ bi boo koy tënk nga wax ne xëy na nee na waaj bay bëgg a bind metti dikkal ko ci yaramam bu daj kapp yaramam ba mënul dara waaye mu dégg nag kenn ca quartier ga ci sordaal ya mu nekk ci sagoom di xaqataay di ree ca kaw mu ñaan yàlla ne mu tuxal metti bi nekk ci moom yóbbu ko ci jëmm joojee waaye nee na noonu la ko suñ borom defe fa saasa rek dama daal di wér jël sama xalima ak sama daa di bind dégg ko moom muy wonk di yuux ba tey bokk na ci xew-xew yi béréb boobu di Mayumba sëriñ bi nee na am na benn jamono ma settantal situation bi jàngat ko lama nazartu ila xaali aadai wa aadai illahi maai ma xool ñi nga xam ne ñooy samay noon tey nooni yàlla yi muy tubaab yi ko toppoon téye ko nee na ma xam ne ñoom day annahum tamakkanu maanaam jekku nañ ci man maa lor bu ñu bëggoon a lor bi qadaa illahi wa qudratihi ma ne ma xool ak seen kàttan ak seen doole ma xam ne ñii day tey buñ ma bëggoon a lor day mel ne am nañ kàttan ci war maa mën a lor waaye nag ma xam ne kaarangal yàlla moo dox sama digganteeg ñoom ma xalaat ne lawla ximaayatullahi wa wiqaayatuhu la balaqa zeylu suba mu wóor ma ne budul ko nag kaaraangel sun borom ak fegal gu mu koy fegal seeni pexe kon mbir yi dana jéggi dayoo balaqa zeylu suba buñ ko waxee mooy mbir yi ëpp ne loxo mëneetuñ ci dara nga ma xam ne budul ko nag kaaraangel yàlla ak ndimbalam de kon mbir yi dana doy waar ma xool doole jën amee ma xam ne ñi yàlla rek mooy ki dox sama digganteeg ñoom waaye nee na nag ma baleen dëgmal sama borom xam ne mbir yëpp mi ngi ci loxoom wa tawajjahtu ila allahi alladi bi yadihi al umur fa naajaytuhu fi amri nee na ma diyaaleeg yàlla ci sama mbir ne ko allahuma innaka xalaqtana li ibadatik fa qulta wa ma xalaqtu al jinna wal insa illa li yacbudun yaa wax itam yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakum nee na ma mel ni ku diyaaleeg sama borom wax ko ne ko yow buur bu màgg bi ci melo yi kawe yi yow day yaa ñu bind te dañ ñu bind ngir ñu jaamu la ba wax ko ci alquran wax ne bindoo nit ak jinneen lu dul ñu jaamu la ba digal ñu ci alquran ne yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakum am ñoo xam ne defal nga leen tawfeex yi ñu boole gëm ak topp am ñoo xam ne dañ leen abandonné wa xazzala man sabaqat lahu shaqawatuhu am ñoo xam ne dañ leen seetaan xañ leen gëm ak topp ñu dëddu say yonente weddi la man nag nga tawfee xele ma bokk ci ñi nga xam ne gëm nañ te topp ma bokk ci min zumratil ijaaba mbooloo mi nga xam ne wuyu nañ sa woote gëm sab yonente nga dollil ma ca ma doon koo xam ne maay xaadim bi koy liggéeyal moom sa yonente boobu wa zittani fadlan minka an jaaltani xadimahu wa xalifatuhu fi diinihi wa ummatihi nga dollil ma ci sa ngëneel ak ci sa mbaax def ma may xaadim bii liggéeyal sa yonente boobu defa may ki ko wuuti ci kaw suuf wuuti ko ci diine ji mu andi woon ak xeetam léegi nag xiirtal nga leen ci man ñu di ma dikkal di ma song si
ngir bëgg dox sama digganteeg jaamu la ak liggéeyal sab yonente te yow yaa wax ci làmmiñu sab yonente wax ne anna li kulli ahadin daaran fil janna wa daaran fil naar yaa wax ne kenn ku ne am na kërug aljanna am kërug sawara nga wax ne képp koo xam ne dugal nga ko aljanna danga ko kasu wan ko këram gam amoon ci sawara ne ko kër gi moo doonoon sa kër ci sawara boo jaamutoon yàlla fi lañ lay indi nga wax itam ne képp koo xam ne mooy na la ba nga dugal ko sawara danga ko kasfulu wan ko kër gam amoon ci aljana wan ko ne lii sa kër la woon soo jaamu woon yàlla fi lañ lay indi hazihi maqaamuka law abadta allah boo jaamoon yàlla fii mooy doon sa saxawaay waaye bi nga ñàkkee jaamu yàlla ba yelloo sawara ba nu dugal la sawara nag kon sa kërug aljana gii danañ ko doonuloo ab jullit bi biñ ko dugalee aljana ba wan ko kërug sawaraam dañ ko wax ne ko ginnaaw jaamu nga yàlla ba dugg aljana sa kërug sawara gi danañ ko doonuloo ab yéefar sëriñ bi ne ko nag ginnaaw yaa wax loolu dama lay ñaan yéefar yi seen kër yi nga xam ne amoon nañ ko ci aljanna te ñàkk ko ngir ñàkk giñ la ñàkk gëm ak ñàkk giñ la ñàkk jaamu maa ngi lay ñaan seen kër yooyu yépp nga rafaatale ma ko féetale ma ko as'aluka manazilahum fil janna maa ngi lay ñaan seen wàccuwaayu aljana yooyee nga féetale ma ko te nee na fastajaaba lii suñ borom wuyu na ma ci loolu waaye nee na bi ma suñ borom wuyu ci loolu ba loolu leer ma ba ma xam ne suñ borom may na ma këri aljana ya nga xam ne yéefar yi ko moomoon neen damaa wëlbatiku def ko addiyee yi saxaaba yi nga xam ne ñoo àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaaltuha hadaya ahlu badrin wax na ci sax ay bayit aataytu saxbuhu manasila ida fi ljannati allati اعتمت عمن عدا في الجنة التي احتمت عمن عدا waxaan na ko ci beneen bayit bu gën a leer bi mu ne inni jaaltuha hadaya li sahab radiya anhum man amaani an sahab daa ne këri aljana yooyu yëpp nga xam ne suñu borom jox na ma ko def naa ko addi sahaba yi ñooñu nga xam ne ñoo àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ngay seet loolu xoolal fa mu nekk rek ci réew yu sori ya bàyyi ay mbokkam njabootam léppam ngir liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam di fàggu ci boroomam ba am yiwu tol noonu ba suñ borom rafaatale ko këri aljanna yu tol noonu xelam dimul fenn fudul ci xool jàmbaar yi àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo ñee nga xam ne ñooy ay royukaayam mu jël xéewal gu toll jox leen ko addiyee rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam muy ko doy waar ba tey bokk na ci xew-xew yi maa yomba yooyu min karaamaatihi sëriñ bi nee na am na benn bis ma toog ba yàgg ma ne sama jihaad ji nga xam ne maa ngi koy def naa ci def lu ñuy wax ixtibaar naa ci natt xool xaakim bi nga xam ne ku naqari deret la ku tàng la ku doy waar la maa def benn action rek xool nan la ma ko yàlla di tàggatale muy mel ne am lu muy seet di ko natt di ko xool nag ci xaakim ba naqari deret boobu mais noonu ma def mooy damaa jékki-jékki rek jóg jawali néegam jawali këram fi nga xam ne fi la ne fa qumtu min bayti uridu baytahu waaye nee ndaka ma jóg rek waa xuuti këram rek nee na nit ñi ci boppam ñoo njëkk a jóg daw jiituma egg naan ko inna cheikha muqbilin ilayka ñu ne ko sëñ baa ngi ñëw nee na xaakim ne leen non kooku mustahil maanaam loolu ne leen ñëwut kooku mënta ñëw koo xam ne da nga koy woo sax mu bañ nan lay jékki-jékki di jóge di ñëw ci coobaree boppam nga xam ne moom xaakim bi
mënta gëm ne sëriñ baa ngi jóg jëm si ci moom jàpp na ne amul personnalité sëñ bi di jóg ngir jëm si ci moom nga xam ne ñëw gi sëriñ bi ñëw ci moom moom dane ko siiw moom ba biñ ne ko sëñ baa ngi ñëw sax mënu koo gëm dana leen déedéet loolu mënta nekk ñu ne ko nag laa jarama annahu aati de amul sikk de laa sàkk ci ne mi ngi ñëw de moom mi ngi koy def fii la jëm si nee na fa saasa rek daal di jóg génn daw ngir gàttandu sëriñ bi fu sori la ko gàttandoo nee na boole cëg di ko won mbégte mel ne ku kontaan di wan ne daa bég ci sëriñ bi dikk gi muy dikk ci moom sëriñ bi nee na man ma waaxu ba egsi ci moom bi sëriñ bi egsi nag nee na mi ngi naa ma loo bëgg maa tuhibbu bi tawaalin wa takraar nee na ay yoon la baa ma loo bëgg mel ne daal daf ne sii ware xam lu mu bëgg ngir def ko sëriñ bi nee na man maa ngi ne tekk ab diir wa ana saakitun maa ngi ne tekk ab diir di xool lan laa ko war a wax maa ngi settantal di xool lan laa ko war a sant ba yàgg nee na rek ma ne ko uridu shay'an min al midaat soxla naa dara ci daa muy li muy bindee waaye ne dafa saasa rek fa aataani xeqatan kabir nee na benn bitey bu mag la ma jox bopp daa moom taliya bu fees dell nee na ma wëlbati ko wan ko ginnaaw nee na daajo yi sax bind na ci xasida goo xam ne mi ngi ko tënk ci ab tasaja nga xam ne day mel ne day jël wenn araf def ci juróom-ñaari bayit jàll ci xasida googu nee na andi na ca bayit woo xam ne ca lay waxe naan faazat qilaami xinda axlafa jahat waruttuhu bi qul huwa allahu ahad axlaf mooy ab aag daa bëgg wax ne xam naa tubaab bi dadul xaraf moo tax mu naan samay xalima am nañ victoire ci tubaab boobu nga xam ne jongul di ko weddi yàlla mu tàggat ko ci qul huwa allahu ahad loolu bokk na ci li nga xam ne xew na foofu ci Mayomba ak ndaw loolee nga xam ne daa ñëwoon ci moom yor jeesi yu ñëw di ko wëndeel naan ko yow Ahmadou Bamba jaar ci turam nee na naan ko xanaa xamoo ma man sama maam mooy ki nga xam ne moo daan rey wàllu yi naan ko moytu ma ndax sama maam moo daan rey wàllu yi kon pour wax ko ne comme moom maamam moo daan reyaate xëy na moom it mooy reyee waaye sëñ bi ne ci sama tur la jaar boole ko yor jaasi ji muy wëndeel te naan naa ko moytu ndax maamam moo daan rey wàll yi waaye sëriñ bi daf koo gëdd dafa jël xalima gi joxoñ ko gëdd ko ne ko duma sa maam maanaam gëdd ko ne ko doo sa maam tey duma sa ña maam daan rey ok maanaam doo sa maam te duma ña sa maam daan rey waaye sëriñ bi ne ni mu ko boole gëdd ko ak joxoñ ko xalima gi nee na xalima gi daa mel ne bal ci moom dafa daal di tiit wan ko ginnaaw di yooxu di dem muy lu doy waar kenn gënu koo yaree di ko fekk ma ku toon ni sëñ bi toog ngaan ay moytu maag sama maama daan rey wàlli yow kay dangaa feeñal sa alkande rek sama am moom kon duñ def lu dul njorte ko muy koo xam ne moom ak foofu mën ne rek niwul ci jàmm comme moo daan rey nit yàlla yi moom nekkul ci jàmm de maamam jooju ba tey bokk na ci la xew foofu ci Mayomba sëriñ bi nee na am na yenn jamono ci ay ak nekkam nekk ci benn béréb ba yàgg mu mel ne béréb bi def koo sàppi nee na muy jàmbat naturel nii rek jàmbat daal mu joro du shikaaya mooy jàmbat nii rek xaw a soof lu béréb bi rek nee na ci noonu rek yàlla xiirtal ci kawam ay xorondam sallallahu alayhi namlan kibaar maanaam ay xorondam yu rëy te bari di ko matt ne waaye ma xalaat rek xam ne maa ko yóbbi sama bopp ndax waru moon a jàmbat xelam dem ci la alquran ne wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum nee na maa di wëlbati sama njàmbat la soppi ko ak sant yàlla mooy nasaxtu bi shukri shikayatan fala ashkuluhu durran fa durriya afela
na saxtu mooy soppi naa mooy folli naa njàmbat li wuutal ci ak cant na saxtu bi shukri shikaayatan njàmbat googu lay def ko changé remplacé ko sant yàlla ba tax mu ne kon fala ashkuluhu duran waaw du jàmbat lor jëmeeti ci yàlla ca noonu nag ca la lor ji itam dëddu wane ginnaaw ca la xorondom yooyu demee fa durri afila mooy ca la xorondom yi bàyyi door koo bàyyi xam nga yooyu yëpp ci lim jaayanteeg suñu borom ci la bokk wërta onk wërta metti lu dara maanaam daal lim sante yàlla rek bàyyi njàmbat la suñu borom maanaam jëli fa xorondom yooyu mu nekkaat nee na ci jàmm yooyu yëpp bon bokk na ci xew-xew yi tukki bi te xewe foofu ci nga xam ne béréb boobu nga xam ne mooy maa yomba egsi nañ it fi ñu war a yëkkatee jataay bi waaye insha allahu taala danañ ci dellusiwaat waaw kay baax na jërë ngeen jëf